ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi. mobilisation bu takku la daal di amal moom honorable député soxna Mame Khary Mbacké Moustapha Bassirou ngir jàppale candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar di honorable Matar Diop. 22 car mobilisé nañ ko fii ci fii 20 groupement ñëw nañ fii ñu ci des ñëpp ci koñ bi lañu dëkk. honorable maa ngi lay wax ne àll bi ba mu nee tàtt kenn ñi may wu fi maa fi taxawoon maa ngi ñi ma ko àndaloon kon man fii rusuma fee toogaat di wax ak yéen waa APR di jàkkaar rusuma toogaat di jàkkaarloog yéen ndax yaakaar naa namante woon nañu namoon ngeen ma waaye may namoon naa leen ndax xool kat la ca njëkk kenn mënu koo génne. ginnaaw diir bu yàgg bu mu mooy woon parti bi di APR moom honorable député soxna Mame Khary Mbacké daal di nay dellu si waat ngir fas yéene liggéeyal président Macky Sall. olof Ndiaye nee nag yokk na doonam waaye bañu ko jaar rek la woon waaye man tey laa gën a jox président Macky Sall bopp tey laa ko gën a bëgg sama xol tey laa ko gën a ànd ak moom ba képp ko mu xam muus ma sax bu ko amoon dinaa ko tuur. ba ñu tabbee ci liste bi dama leen ne bu leen wax ji Matar moom maîtrise na département bi kooku moom duñ ma ko wax ndax man maa ko xam ndax ba muy métti maa àndoon ak moom dañ daan dem ci kërug pël ñeenti nit lañ fay fekk ñu dem ci kërug olof juróomi nit lañ fiy fekk kon yaakaar naa tey yaa galo ba de leer na ma ne bu ñu leen joxee département bii la ngeen fa liggéey da ngeen ko liggéey ndax yéen a ngeen nit ñi jàmm bëgg ngeen nit ñi te boo fu président amoon ko nekkoon koo xam ne nii nekkoon nga ci président jëli ngeen ko ànd ak moom di liggéey ak moom. soxna Mame Say Mbacké di fësal ne kii di honorable député soxna Mame Khary Mbacké Moustapha Bassirou membre fondateur la ci biir parti APR te it jigadiwul benn yoon président Macky Sall. yow Balaye si xaritu président xam na yaay kat xam nga amul président te yow xam naa. yow Mbacké parti bu doon kër mën a yaay buntu bi yaa ko faak te ba nga fay nekk méttoon te yow ñu ñëpp ñu fekk la ci. te jigadoo président Macky Sall tamit nag kon nag boo ñëwaatee ci parti bii ne da ngay ànd ak Matar jàppale ko ban gañee conseil départemental bi kon Mbacké ñu ngi lay sant di la gërëm. moom honorable Matar Diop daal di nay rafetlu engagement bi nga xam ne honorable député soxna Mame Khary Mbacké daal dina koy am mu daal di andi ay seede ci diggante njiitum réew mi président Macky Sall ak soxna Mame Khary Mbacké Moustapha Bassirou. soxna Mame Khary man dama am ci yow mbégte bëgguma sax ñuy wax. da nga amoon problème ak Macky Sall musoo am problème ak Macky Sall ndaxte Macky Sall sa càmmiñ la Macky Sall sa mag la Macky Sall sa xarit la te bi ngay ànd ak moom boobu dafa métti woon trop kon bu yàlla dogalee tey ba lépp sotti réeroo day am. kon boog suñ la gisee suñ kanam suñ xel dana dal ndaxte ñëpp xam nañ ne politicien nga yàlla dogal na tamit am ngay relation yaa ngi dem ci social bi kon boog soxna si gàcce ngalaama kon boog na nga takku nga dëgër. fi nga ko féete woon nga continuer loolu continuer liggéey bi ci ginnaawam loolu laa lay encouragé yow ak sa groupement yi nga àndal ku gis lii dana xam ne yaa ngi doon liggéey ku gis lii dina xam ne yaa ngi woon ci social ku gis lii dina xam ne yaa ngi woon dimbale askan wi kon boog soxna si ñoo ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay. ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com wóor la ñuy tëggoo. senevision.com kumpa tàggoo nag yi.